يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف dal leen ak jàmm yéen ñi ñuy seetaan fii ci résidence Cheikh bu Mouhamed Kunta léegi ñu digtal leen xibaar yi jot a ruus ci waajtaayu gàmmu gi. gàmmu Ndiassane 2023 jëwriñ yi di Amadou Ba daal dinay ñëw fii ci Ndiassane ngir rek jébbal bataaxal bi nga xamante ne jiitu réew mi daal dina koy jébbal ki nga xam ne mooy xalif général des xaadre bu Ndiassane ay fan rek des ci gàmmu gi ñi nga xamante ne ñoo faree ci comité scientifique bi nag di ñu xamal ne jël nañ bépp matukaay ngir rek bés bi daal di yemb bu baax a baax démb ci ngoon nag ñi nga xamante ne ñooy sëtu Cheikh bu Mouhamed yi faree ca Kaolack ñoom nag ñëwoon nañ fii seet si xalif général des xaadre ngir rek mu ñaanal leen ci ab fondation bu yees boo xamante ne dañ ko daal di tëral foofu ca Kaolack loolu moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaar yi gàmmu gi léegi ñu yaatal leen ko. يا رسول الله عبادي صفوف داني المطوف xibaar yi gàmmu gi dañ koy dooree ak teew bi nga xamante ne jëwriñ yi ñëwoon na fi rek fii ci Ndiassane ngir xool ki nga xamante ne mooy xalif général des xaadre bi gannaaw ba nga xamante ne ñu ngi waajal gàmmu gi ñu jàpp ko ñeent fan ci weeru octobre 2023 bi moom jëwriñ nag di Amadou Ba teew na fi démb waxtaan ak moom waaye itam jébbal ko bataaxal bi nga xamante ne njiitu réew mi daal dina koy jébbal ki nga xamante ne mooy xalif bi waaye itam ngir mën a gën a taxal nekkinu gouvernement bi bu baax a baax ak ñi nga xamante ne ñooy këru diine yi teewlu Amadou Ba ci micro Assane Niang. ñun ñu dolli ci ngeen ñaanal ko moom ci boppam yàlla defal ko jàmm may ko wér loolu defal ko sutura defal ko njabootam defal ko réew mi yëpp moom nag buy ñaan lu ci réew mi la koy jubale ñaanal leen réew mi rek ñun ñu ànd ak moom bu ñu goree di ko ci war a boole ndax it bu amee jàmm rek jàmmam ñu mën cee xaj may baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di jéggalu yi xaw naa guddi te xaar bi yàgg bi ñuy ñëwit xalaatuñu woon nii di ngeen ko defee nii ndax mën nañu wax ni visite de travail lañ fi ñëw ndax bu ñu jëmee ci gàmmu fu askan wi war a dajee président loolu ñor na ko ñor boo xamante ni day wax ne ci gouvernement bi liggéey dafa gouvernement bi xool fii nag lay commencé ci préfet bi moom ci boppam gouverneur ba ci ministre de l'intérieur defe naa ni suba wala gannaaw suba war ngaa dem Ndakaaru def rapport pour wax fi yëf yi toll. comité scientifique Al Kuntiyu moom nag ñu ngi ñuy xamal ne ay fan dong moo des ci gàmmu gi waaye nag daal dinañuy jël bépp matukaay ngir rek bés bi daal di yemb bu baax a baax Musu Njaay moo fa doxantu woon ànd ak Dame Kébé. taalibe Ahlul Kuntiyu di waajal bu baax a baax li nga xamante ne mooy gàmmu Ndiassane bi ñi nga xam ne ñoo fare ca comité scientifique Ahlul Kuntiyu nag di ñu xamal ne ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir bés bu rëy bi daal di yemb. dinañ sawar lool tontu ci laaj boobu ndax saa bu ñu tolloo ci waxtu yi président Serigne Mohamed Babou day woote ay lël yu bare bari ngir ñuy ballal thème bi nga xam ne moom la ñuy jàpp pour gàmmu gi. ak tamit tëral programme bi ren nag thème bi mooy al manhaj at tarbawi wa taalim di Cheikh Abi Mohamed El Kunti maanaam la méthode d'éducation et d'enseignement de Cheikh bu Mohamed Kunta méthode bi nga xam ne moom la maam Cheikh bu Mohamed Kunta daan jël di ci yar di ci jàngal njaboot gi thème boobu daal ren moom la ñu fas yéene waxtaane ci gàmmu Ndiassane comme programme bi bu desee une semaine masalan fukki bis ak ñaar ci rabiul awal ci la ñuy tàmbali njàngum nafu tiib ci jumaa ju mag ji bu ñu jullee timis ba noppi noonu la ñuy continuer di ko amal bis bu nekk buñ demee bañ ni suba la gàmmu Ndiassane ñu amal tëjte nafu tiib boobu. comme ci bépp xew-xew rek ay jafe-jafe mënu si ñàkk waaye ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ne lépp rek mbiru yàlla la te mbégte dong lañ ciy jëlee. waaw liggéey boo gis nag day ànd ak ay jafe-jafe waaye loolu miin nañ ko ala kulli xaal ndax ñu ngi ciy bëgg a yàgg am nañ ci expérience léegi
ba jafe-jafe bu ci am rek dinañ trouver yeneen i saafara parce que lu toll ni gàmmu Ndiassane ak dimension bi mu am ala kulli xaal ak li muy dajale ci mbooloo ak yëngu-yëngu yi ni muy baree ñu koy def tam ci jamono bu xat lay doon faaw mu am ay jafe-jafe waaye alhamdulillah comme ni ma ko waxee lee rek jafe-jafe yooyu daal sonal lu ñu daal macha allah. ñu ciy xaar ay innovation yu yees yu takku lool ci gàmmu Ndiassaanu ren ji nga xamante ne thème bi rek dinañ ci waxtaanee li nga xam ne mooy jàng ak njàngaleem Cheikh bu Mouhamed Kunta. Ndiassane la ñuy des ba léegi waaye bi la yoon dañuy waxtaanee maa ngi leen ko doon junj sànq ci ndaw yi nga xamante ne ay sët lañ ci Cheikh bu Mouhamed bàyyeekoo ca Kaolack ñoom nag ñëwoon nañ fii ni ki démb sàkku ay ñaan ci ab fondation boo xamante ne daal dinañ koy samp rek foofu ca seen dëkk boobu di Kaolack ñu teewlu ki nga xamante ne mooy porte parole xalif bi ci micro Dame Kébé. di leen ndokkeel rek si sas wi leen yàlla sas. Ndax yàlla wax na ci alquran ni moom ay mbiram xam na fa mu koy def te lii mbiru yàlla la ndax Cheikh na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani mi nga xam ni mooy sunu wasila nee na tariqa bi ñi ngi ko sosee ci sunna ak xaq mooy kitaabullah nee na lépp lu wuute kitaaballah ak sunnat nabi sallallahu alayhi wa sallam bokkul ci tariqa bi kon kuy jóg di liggéey tariqa bi rek yaa ngi teg sa tànk ci xaqiqa yaa ngi teg sa tànk ci sunna ngeen tuddee seen bopp fondation des jeunes cadres du Sénégal fondation jeunes cadres du Sénégal muassasatul aw mujamma aw mujtama ak bu mu si mënti doon rek mbooloo la boo xam ni ay ndaw lañ simmeeku seen mbubbu daraja. xibaari gàmmu gi dañ koy jeexal ak rubrique bi ñu duppee daaray gàmmu rubrique bi nag Alioune Fall moo ñu ko daal di defal ñu teewlu ko moom Alioune Fall ngir mu waxtaan ak ñun ci njàng ak njàngaleem Ahlul Kunti. xoolal ndax Rasulullaay ku ñu teddaloon jukko la waaye ku rafetoon jëmm la waa Ndiassane taalibe yi mbokku jullit yi soppay Seydina Muhammad nit dina rafet jukko te jëmmam du rafet nit dina rafet jëmm te jukkoom du rafet xoolal Cheikh Ahmadou Bekkaay seen maam nee na Seydina Muhammad ni jukkoom rafetee noonu la jëmmam rafetee Seexal Bekkaay nee na Rasulullaay nu jëmm ji rafetee noonu la jukko ji rafetee moo tax nee na ko daal uhibbuhu hubban sadidan ma nazar dammi wa lahmi wa izami wa saar Cheikh Ahmadou Bekkaay na ay maam bëgg naa la mbëggeel goo xam ne xaw ma sax dimension mi fu mu toll axlu Ndiassaani axlu diini wa tuqaa wal birri wal ilmi waaye zawil majdi wal karami góor gi ne daal booy wër diine di wër diine si àddina boo ñëwee ba Ndiassane da ngay toog booy wër diine ba ñëw Ndiassane da nga toog waaye yemul fa ahlu diini booy wër ñu ragal yàlla ñëwal Ndiassane booy wër borom xam-xam ñëwal Ndiassane booy wër ñu lewet ñëwal Ndiassane waaye booy wër ñi nga xam ne yàlla yëkkati ne leen jox leen ay daraja yu màgg waaye ñëwal Ndiassane. di ko jaajëfal moom Alioune Fall bu baax a baax rubrique am boobu sax mooy jeexal yile xibaar yi gàmmu di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy équipe technique bi ñoo jàpp ci journal bi ba mu daal di yem di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen numéro bu yees. Ya Rasulallah ibadi sufuf